abonné téléspectateur Foot Galsen 10 dal leen ak jàmm ci journal bi ñuy jagleel xibaaru gaynde yi. tey nag dañuy fas yéene waxtaanee performance doomu Sénégal yi fële ca diwaanu Europe ñu ci bëri ñi ràññee leen fa bu baax a baax àllarba bi ñi génn. équipe nationale U20 bu Sénégal mu ngi tàggatu ngir waajal éliminatoire CAN Junior 2020 fële ca Maroc dinañ leen faram-fàcceel lépp lu ci xibaar. journal bi lee dinañ ko ndar keppeek ñaari jongante yi nar a dox diggante Sénégal ak Guinée-Bissau weeru novembre bii di ñëw ñi ci xaarandi sax joueuru Sénégal yu mag yu bëri dellu siwaat ci ñaari match yooyu lee. fële ci Angleterre ci jongante bi doxoon diggante Chelsea ak Manchester United gardien sénégalais boobu di Edouard Mendy match bu mucc ayib la fa def génnee na fa ay bal yu bëri Rashford ak Mata lu ne jéem nañ ko mais Edouard Mendy kenn mënu ko woon dugal. moom Edouard Mendy bokk na sax ci ñi tax Chelsea jëlee match nul Old Trafford 0-0 ndam demul ndam dikul kenn dugalul sa moroom. bi match bi jeexee supporteru Chelsea dañ ko mujjee fal homme du match maanaam joueur bi ñu gën a ràññee ci match boobulee. lii mooy ñaareelu match bu muy tegle championnat te jëlu ci but fële ca Liverpool Sadio Mané moom kenn demul mu des àllarba bi Liverpool da doon dalal Sheffield United Anfield match boobule doomu Sénégal ba leen ci génneewaat. ñaari équipe yi match nul lañ naroon def mais moom Sadio Mané dafa centré portugais bi Diogo Jota tëb mbëkk dugal Liverpool daan Sheffield ñaari bal ci benn. Cheikhou Kouyaté ak Crystal Palace ñoom ndam lañ jëlee ci seen jonganteeg Fulham bi ñu fekki daan ko ñaari bal ci benn. deuxième division bu Angleterre Ismaïla Sarr def na passe décisive mais clubam Watford dafa def match nul ak Bournemouth ndam demul ndam dikul ku ci nekk dugal sa moroom benn bal. Ligue 2 bu France Cheikh Tidiane Sabaly di joueuru Pau FC dafa daal di doublé ci seen jonganteeg waa Niort bi ñu mujjee gagné ñeenti bal ci benn. Ligue 1 bu France Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne jamono ji dafa am gaañu dafa daal di labali Dijon bu Moussa Konaté ñeenti bal ci dara. Espagne milieu terrain sénégalais boobu di Pape Kouli Diop passe décisive la daal di def ci biwu équipam boobu di Eibar mi fekki Séville daan ko benn bal ci dara. ca diwaanu Italie Keita Baldé jaloore bu ni mel la def ak équipam bu bees boobu di Sampdoria de Gênes ci seen match ak Atalanta Bergame moom Keita Baldé moo joxe balu troisième butu Sampdoria bi gagné ñetti bal ci benn. Turquie tamit Demba Ba bu Istanbul Başakşehir yoon boobu la jël joxe passe attaquant am dugal Istanbul Başakşehir dafa dóor Antalyaspor dóor yu metti juróomi bal ci benn. fële ca diwaanu Maroc équipe nationale bu Sénégal mu ngi tàggatu ngir waajal bu baax a baax éliminatoire CAN Junior yii di ñëw ci ay fan yu néew. ci loolu sax xale Youssouf Dabo yi amal nañ benn jongante xaritoo àllarba bi ñi génn ak équipe bu Maroc. match boobu leen ndam demul ndam dikul ku ci nekk dugal sa moroom benn bal. mardi bii di ñëwaat Sénégal ak Maroc dinañ dajewaat pour beneen jongante xaritoo. ginnaaw bi leen Maroc daane ñetti bal ci benn match amical Sénégal nag mu ngi jublu ci éliminatoire CAN 2022 fële ca Cameroun. loolu nar a doon troisième ak quatrième journée éliminatoire yi lee. Sénégal nag ginnaaw bi mu ñàkkee joueur yu bëri ci match octobre bi contre Maroc Aliou Cissé nag am na yaakaar pour jotaat joueur yu mu pertoon ci match yooyu lee. bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaaru waa footsenegal.com Sadio Mané Alfred Gomis Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Moussa Wagué Pape Aliou Ndiaye ak Keita Baldé dinañ dellu siwaat équipe nationale novembre bii di ñëw. si noonu lañ ndar keppee journal bi ñuy jagleel xibaaru gaynde yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew pour yeneeni vidéo bu leen fàttee di abonné wu ak activer cloche notification bi pour que vidéo bu génn ngeen mën ko seetaan.